أبى الله أن أصوم إلى غير سيدنا إمامهما الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين، وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنه. يا همة الشيخ فاحضري لنا في هذا المحضر ولتفي بنصرة تأتي لنا بالسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالعزم، أن الدجى جهلي بالنور العلم يا واسع العلم وبعد فهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بokki dërs bi ñu ñëwaat ci dërs bi tey bi ñu ngi taxawoon ci dërs bi weesu woon bi Cheikh Omar Fouti doon nettali li nga xam ne moom la xale bi nga xam ne dafa ñëwoon ci caa bi ne dégg naa wax ci wax sax bi ne ko loolu de man xaw ma ko mu ne ko ndax dangaa xam xam-xam yëpp mu ne ko déedéet mu ne ko ndax dangaa xam genn xam-xam mu ne ko déedéet mu ne ko waaw kon nag jàppal ne sama li ma wax nii ci li nga xamul la bokk. mu ne nag looloo tax kenn warta xoote Cheikh Omar ne nag koo xam ne mu nekku jàngul lu may ay muxtasaraat yi jàngu ci lu may benn fànn wala ñaari fànn ba ci fukki fànn sax te xam-xam fànn mi dafa bëri ndekay mën a taxawee di xoote na ci borom xam-xam yi la. rawatina nag muy doy loo xam-xamam di weddin ne lu mu xamut du xam kenn xamut muy rëy lu bañ a jàngi bañ a laaj borom xam-xam yi. mu ne kooku dëgg ku mel noonu mooy ku réer, ndax muxtasaraat yi mu jàng sax xamu ko, ndax xereñu si xerewuñ yëpp. xanaa bala ñuy wax ne xam-xam bi mën nga ko dangay mën a xereña mboolem fànn yi sa nekk. mu ne voilà foofu lañ taxawoon na mu ne wali saa qaala fi alfi sindi aw sandi fa inna anwaa al-ulumi taxtalif wa baaduha bi sharti baadin murtabit, comme baytum jàngoon fa keroog. mu ne xeetu xam-xam yi dañoo jaxasoo, lenn li dañ koy sart mu takkoog yeneen yi. wa ma hawal gaayatum fi alfi sana saxsun faqus min kulli fannin ahsana. mu ne fa ma hawa laqu alxaayaatu dayo yi fi alfi sanati junni at, maanaam junni at sax boo ko doon def du tax nga day làkk ko sax suñ benn jëmm. amul benn jëmm boo xam ne junni at boo ko dundoon du tax nga mën a làkk xaaye yëpp, maanaam li xam-xam jublu yëpp mënu koo làkk. mu ne bon yow miy jàng foofu jëlal ñu ko li fànnin ci fànn gu nekk ahsan la ci gën a rafet, fànn gu nekk rek seetal la ci gën a rafet ngi jël ko te di ko jëfe. nga mel ni danga daf koo laaj bon naka laa ko jëlee. mu ne bi xef si matnin jaami'in li raajihin taaxus ala kulli mufidin naasi. bi xef si matnin ci mokkal ak ab yax jaami'in bu daal di boole li raajihin ñeel aji lëng yax boo xam ne boole na li lëng nga mokkal ko. taaxusu ngay jël ala kulli mufidin ci lépp lu am njëriñ naasi ci ku koy jëriñee naasi moom koy laay biir. soo wut xam-xam ci mi na nga ko jëlee ci képp koo xam ne daf lay jëriñ te di lay laay biir. soo maxaas fursati fabxas anhu xaqi wa daqiq mastamatta minhu. mu ne su ma maxaal fursati ànd ak jamono wala ab occasion, soo amee jot fursa mooy occasion mooy ab yër boo xam ne defoo ci dara wala am nga si temps. mu ne soo ko amee fabxas na nga gëstu xanu ci xam-xam xaqi na nga dëggal, maanaam bul ñëw rek jox la ne lii rek luñ la jox na nga ko dëggal seet ko ba xam wér na wala wér. wa daqiq ta nga sewal dëggal ga sooy gëstu na nga sewal dëgg bul xam ci kaw rek na nga dem ba ci biir.
mastamada la nga xam ne tëbbu na min hu jógee ci xam-xam sooy jël si xam-xam daal na nga gëstu te gëstu bu sew lakin saaka bi ixtilaafi lfahmi muxtalifun wa bi ixtilaafi l ilmi lakin wante saaka loola dana nekk nag bi ixtilaafi lfahmi ci wuuteeg dégg maanaam sooy gëstu na nga xam ne foofu am na xawte dëgg jégg yar bi muxtalifun ak wuute lakin saaka muxtalafun loolu ngay wax lakin saaka foofu la nekk na fa muxtalafun luñ xuute lu tax xuute googu am mu ne bi ixtilaafil fahmi ci xuuteeg dégg wa bi ixtilaafil ilmi ak xuuteeg xam-xam xuute boo gisee xam na lu tax xuute am mooy dégg yi dañoo xuute waaye xam-xam seen dafa xuute moo tax bon na nga xam loolu bul jàpp ne yow li nga xam rek moo wér loo xamul wérul fal mubtadi wal faslu laa yutiqu baxsan bi ilmin wajhuhu daqiqu mu ne fal mubtadi aji tàmbalee jàng wal faslu ak kenn ku wéet laa yut baqu defuñ dëppale laa wala yaat baqu du dëppoo baxsan ci gëstu bi xel min ci xam-xam koo dëppoo la gëstu xam-xam kii tàmbalee jàng ak kenn koo xam ne ji dangaa nekk fas rek wéet ci sa barab mu ne ñooñu dëppoo ñoo ji gëstu xam-xam bi ilmi wajhuhu xam-xam moom boo xam ne wàllam bi daqiqun lu sew la koo xam ne dafa commencé jàng wala muy ku wéet ci li muy jàng kooku mënta gëstu xam-xam boo xam ne dafa sew xam-xam bu sew ku mën a gëstu mooy ku jàng lu bari waaye nag ànd ak ay mbooloo yoo xam ne borom xam-xam lañ soo ma kon di wax mu indi bay ci pare mu ne wala maa jaxile ba mu réeree baadu man yadda'i lenn ñi nga xam ne dañuy woote xam-xam xaasa lii allati ba nga xam li nga xam ne atal naaw namm nañ ko li sa nii ngir jotam am na martabatuna mais naka daraja xam-xam sahlatul muxtadi lu yomb làq la wa qaribatul maqasi lu jegee jàpp la loolu li ko waral muy yaakaar ne kii woote xam-xam dafay jàpp ne martaba xam-xam lu yomb a jot la lu yomb jegee jàpp la wa annaha naka moom martabatu xam-xam tudduraku dañ koy jot rek bi taxayulaati ci ay jéneer ay émancipation ay xiyaalaat ay jéneer du taxe may am xam-xam wa tasawulaat ak ay laajte waaw lii war na am nangam war na mën nañoo def nangam wala mu xaalataat ak ay jaxase di jaxase ay wax maal xuluuti ànd ak biel nag ilaa darajaati jëm ci gën jaa koy daraja moom dañuy foog ne xam-xam wala martaba xam-xam dañ koy am ci ay jéneer rek ak ay laaj ay tasaawulaat ak ay jaxase loo xam ne day tax nga sax ba ci daraja yu kaw yi kama xaala comme ni mu waxee xaayilu aji wax seen laa taxsabal majdu tamrun anta aakiluhu lan tabluqal majda xata taalaqa sabara laa taxsib ba buy jort al majda tedd nga tamran muy dob tàndarma anta bopp yow aakilu da nga lekk bu yaakaar ne tedd nga tàndarma la boo xam ne danga koy for rek lekk majdu du noonu de majdu coono la laaj waaw sacrifice sa xalal sa temps sa yaram mu ne lan tabluxa déet di jot loo jot yow ak majda tedd nga ataataalaxa lu may nga mar ak sabara xettar wala sabra mooy benn façon bu wex la mooy nekk si tool yi tam mel ni am meññeen bi mel ni loxo ni dafa wex mu nag gar lañ ko wax xama gàcc gar xama tur olof bi maanaam balaa nga am xam tedd nga danga macc lu wex maanaam sabra gàncax gu wex xat la waaw mu ne xara a jàng na say an dara min al muxtasaraat si yuñ gàttal yi waa xafisa mu mokkal baadu nusul yenn yax yi wala ibaraat ak yenn prix yi wala istilaahaat ak yenn xéwénoo yi fa saara mu mujj yu di def-defle ala awaama ñi nga xam ne jànguñu ak xam mooy xaamuti nit ñi annahu naka moom minal ulamaa ci borom xam-xam yi al alaami yi di way fés benn dafa jàng si al muxtasaraat yi rek mokkal yenn nas yi mokkal yenn ibaraat yi buy wax di ko làkk ak yenn istilaahaat yi buy wax di ko wax
su ko defee xamatu naa si jàpp ne kii kat moo kii kanfoor la boo defee mu wan leen na man si borom xam-xam yu mag yi laa ndax ki nga xam ne jàngu dara booy làkki arab xamoo sax yow dem ngay xam dem moo ya xamoo yàq nga yàlla tere nga doon ko dog la mën a wax su ko defee dañuy jàpp ne xam nga dara fekk xamoo dara moo tax léeg-léeg dañuy wax ne borom xam-xam dañoo xañaan dangay gis ko waajoo xam ne jàngu tuuti la jàng rek dog laa di tarare nga gis ko ne waaye kii dafa xam dara ñu ne kii xoolal rek kii dañoo xañaan borom xam-xam xañaan moom boo ko doon kii rek yóbbu ko ci borom xam-xam waa ji ni mu mënee jàng ñu naan ko xamul xam-xam waaw lii mooy sabar wala mu yettali te xamul ne ànd naa se nañuy fasa seni ci mbir mi ala salasati aqsam ñetti xaaj la nit ñi ci xam wàllu xam-xam ñetti xaaj la xisuñu xaaj boo xam ne yaxfasu dafay mokkal ak nusuus yax yi wala alfaas ak baat yi fa yuriduha mu koy rotal kama sàmmea comme nim déggee wa yaxkaa mu koy nettali fil majalisi ci jataay yi fay sa talaba nem sàkku nañ minu joma istixraaju maaniha génne maanaa yi wa istinbaati ahkaam ak ballulu xattam yi wa ibdaay asraar ak feeñal mbóotam yi mahal baax si ànd ak gëstu wa tadqiq ak sewal wa taxqiq ak dëggal laa yujudu doo fekk xendoo moom sayan dara min saaliki ci loolu kama xaala comme ni waxee xaayil mu aji wax seen mu ne ñetti naa xaaj kii moom dafay mokkal nas yi rek ak baat yi wax rek boo waxee mu tararar waaye boo ne kon waaw léegi nag loolu luñ si jublu léegi lii lan nga ci mën a génne day wax ne ah man kat noonu laa ko mokkalee rek moom du si xam loolu waaw léegi su doon taarix day wax ne rek tararar wax Alaaji Abdoulaye Niass def na nii dem na Bambu boo ne ko nag waaw léegi lan moo doon sabab bu muy dem Bambu di bàyyi fi Sénégal ak di dem di taxu di def lan moo doon taarix bu fekkee ne taarix la foog ngay wax asbaab yi su ko defee ah man kat noonu lañ ma ko waxalee rek am na ñoo xam ne dañuy sard taarix rek waaye lii njëriñu taarix duñ ko wax ñu bëri ci nit ñi nag noonu la ñuy wax léeg-léeg sax ñu fab ay mbir yokk ko si yokk ne dañuy yëkkati ki ñuy yëkkati ki ñuy waxal fekk na ñu ngi koy daane bon xaaj boobu benn xaaj la moo tax comme ni ñu waxee mu ne yaquluuna aqwalan wala yaarifuunaha isa qiila haatu xaqiqu laa yuxaqiqu mu ne yaquluuna dañuy wax aqwalan ay wax rek talala wala yaarifuunaha te xamuñu li muy wax sax boo ne ko waaw li nga wax lu si lan lañ jublu si naan baat sanga wala lan la isa qiila dem wax ne isa qiila na waxee na leen haatu indi leen li ngeen mokkal xaqiqoo dëggal leen génn leen dëgg yi istinbaat leen génne xaqaayiq yi laa yoo xaqiqu duñu dëggal dara dañ la wax ne ah man kat noonu laa ko mokkalee rek te bëri na si nag moo ci ëpp mu ne waxasa li warada rod na ci wax yonente ne rubba xaamili fiqin xayru faqihin bëri na koo xam ne yaa ngi yore fiq sa dégg nekkoo ko dégg fiq ndax mokkal nga nas yi rek waaye nag xamoo luñ ci jublu wala si mooy ka nga xam ne xii la waxee nañ fii ci moom ayu daaribu ndax dana tukki dox xaamilu fiqin koo xam ne mu ngi amee fiq ila man huwa ci koo xam ne af xaw moo gën a dégg mu ngi ci moom ndax xam na koo xam ne dana jóg di dem daaribu fii mooy comme musaafir rek alladina yadribuna fi l ardi yabtaquuna fadla maanaam yusaafiruuna ndax dana am koo xam ne dafay tukki fekk ku xamee fiq dem di tukki dem si ku gën a am fiq soo ko laajee wala si ka nga xam ne laa yaliqu du xel bi xaasa sukkuuti yi noppi laa mujaadalatul ulama du caagane di dagganteeg borom xam-xam yi ba fi qawaayidu sarox yi ñëw na si téere bi ñuy wax qawaayidu sarox mooy fondement wu sarox yi al mutakalim kuy wax fi fannin ci benn fan min funuuni ilmi ci xam-xam fanni illam yalxaq dem xéegal farahu banqaasam bi asli ci cosaan la wa yuhaqiqu muy dëggal aslu cosaan bi min farahi ci banqaasam bi wa yasilu muy jokkale maqulu lu xelam bi man xuuli ci lu mu toxalam wa yansubu muy askane man xuulu liñ toxal li maa diini ci ay mbellam te mooy jógee waayam mooy masala di xam ci jógee waayam bi wa yaardu muy gaaral maa fahima anu lim dégg ci ala ma alima ci lim xam
min istinbaati ali ci ballu ay ñoñom boo ko dee fa sukkutu nopp man ci moom awla moo gën a ay min kalaam yi ci waxam fii ci moom Ahmad Saroox dafa wax ne ki nga xam ne dafay wax ci ay fànn xam-xam te mënta fa bànqaas yi xaj ko ci xéegal ko ci cosaan yi mënta fa cosaan yi jëlee delloo ko ci bànqaas yi mënta fa li nga xam ne xel a koy jàpp dëppale ko li nga xam ne nas sa moo toxal ko indi mënta askane liñ toxal ci fi nga xam ne fa la jógee mënta gaaral lim ci déggee ci xam-xamam bi li nga xam-xamam li nga xam ne ñi ko jiite woon ballool woon nañ ko mu ne kooku ba noppi moo war ci moom foo ko ne nangam la mu ne noonu lañ ko waxee kat noonu laa ko déggee noonu laa ko ci xamee xata'uhu njuumteem ak soo moo gën a bëri min isaabati ci tog dëggam wa dalaalu ak siram ak sànkom asra moo gën a gaaw min hidayati ci njubam illa an yaqtasira lu may mu gàttañ lu nag ala mujarradi naqlin ci toxal gi rek almuharari ga duñuy goreel min al ihaami ci def-defle wal ibhaami ak lëm lu may nag mu xem ci toxal gi nga xam ne def-defle amu ca lëm amu ca da ko nam ko xamee rek noonu la koy toxee muy nas bu leer su ko defee nag borom xam-xam yi ak borom dégg ñoom bu ñëwee dañ ko mën a jëriñ moom lu mu say jëriñ rek mooy toxal ko yóbbu ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a dégg xiq ñu mën a génnee masal nga xam ne moom du see jéem a taawil du fa jéem a firi faru ba xaamil fiqin bëri na ko yore fiq xayru faqin du aji fiqo fa yu sallimu muy jébbal la ko ñaal ko naqlu toxalam nga laa xawlu du jaagan waxam su ko defee toxal gi lay jébbal ni mu ko mokkalee rek loolu lay toxalee si ñi nga xam ne ñoom da koy dox waaye nag du ay waxam lay wax ba billaahi nekk ni yàlla subhaanahu wa taala tawfiq dëppale boobu mooy xaaj bu njëkk bi wa xismu loo quwatu raxbatin am na kattanal xemem fi na mi ci xam-xam wa taalim ak jàng beneen xaaj bi moom am na bëgg-bëgg jàng am na volonté sàkku xam-xam ak jàng laakin no wante moom bëli duñ ko ñàkk xel la laa yafamu dégg moom bëgg naa jàng waaye xel mi neexul wala yaxfasul mokkalam gi baaxul dëgërul déggam gi jafe-jafe kooku moom problème la kooku moom pour mu am xam-xam sax problème lay doon kooku moom li ko war rek mooy mu topp ci gannaaw borom xam-xam rek ni ku mokkulul faate di julli da ngay topp ci ku mokkal faate mu yóbbuwaale la waqisul ab xaaj ak waaj waxoon yëf taxu dafay hubbi laaw yàlla ale ci moom bil fahmi ci dégg wati xatu nasri ak sew ak gis waxusnal istinbaati ak rafet ak ballulu fa yaxfasul wattu almaani maanaa yi bi xalbi ci xolam min xayri ixtiyaajin ci lu dul muy xaajoo ilaa xabsil alfaasi wattu baat yi waqad yaxfasuha xamaan na sax mën na ko wattu waaye bu wattul baat yi ci maanaa yi moom da koy jàpp hasa kii huwa li si mooy ki nga xam ne isa ijtahada ndem farlu na yannaa la mu xam al martabatu daraja al olaa di kowe fi ne almi ci xam-xam kii mooy ki nga xam ne bu ijtahada bu góorgóorloo ko fii du farlu fi mooy fadlu rek fadlu ñetteelu xaaj bi mooy koo xam ne yàllaa ko xubbi may ko dégg may ko gis bu sew may ko respecté bu ballulu mokkal maanaay ci xolam kii bu góorgóorloo rek dana xam martaba bu koy ci xam-xam waxakaa nett na al bu way tiiw imam buuti yu an Saafi mu jëlee ko ci Saafi radiyallaahu anhu yàlla gërëm anu si moom xaala wax na innahu naka moom Saafi aw buuti kaana nekkoon fi majlisi Malik ci jataayu Malik mooy ci jànguwaayu Malik Malik ibnu Anas borom ngir mi radiyallaahu anhu wa huwa moom xulaamun te muy xale mooy nettali mu ne Saafi boobu mu ngi si daaraay imam Malik fekk muy xale bu ndaw fa jaa mu ñëw rajul benn waaye ila Malik ci Malik fastaftaaw mu hubbiloo ko mooy mu laaj ko fa xaala mu ne ko inni naka man de xalaftu giñ naa bi talaaxi su fase salaasi ñetti fase man damaa génn fase ñetti fase sama jabar lu ma si fase nag li tax ma ne dama ne ko anna haasal bulbula ndi ko picc mii laa yahdu du dal mina siyaa yi ci wax sama picc mi du noppi su fekkee ne noppi na rek sama jabar ji fase na ñetti fase ñu ne ko doon jaay bàyyi ne ko mu ne ko sama picc mi du noppi su noppee rek sama jabar ji fase na ñu ne ko yow sa jabar ji fase na kon waaw ndax picc mi dafa am ab temps mu ne pat fa qaala Malik ne ko xata xanas sa teñu nga mu ne sa fase mi sa ngéej li tabbi na
ñàkk nga sa jabar ji fa ma daa mu wee arrajul waa ji faltafatat mu geestu a Saafi ila baadi asaabi Malik ci lenn àndandoori Malik yi fekk Saafi moom xale la waa ji ne Saafi geestu si gars yi Malik si taalibe yu mag yi fa xaala mu ne inna haasal futya naka xubbee gi xata njuumte la man fatwa bi njuumte ñoom itam fa axbara ñu solo bi saaliki bi loolu Malik ñu dem wax ko Malik ne ko xale bii kat nee na danga sa fatwa bi njuumte la ndax ñoom boobu xam-xam da leen yitteel wa kaana Malik radiyallahu anhu mahibul majlisi booba Malik nekkoon ne ku fekku ak jotaay booba Malik dafa fekk jotaay dafa rek loolu ba nga xam ne kenn sax ñi muta dem di ko wax dara laa yasiru di ñeme ahadun kenn añu raddadoo ñu koy delloo booba Malik dafa xam ba xam ne ñemewuñ di dem ak a ñëw laajaat déedéet wa kaana rek na rubama jaa xamaa na mu ñëw sax saaxibu surtati commissaire bi mooy borom policier bi fa waqafa mu taxaw ala rasi ci boppam isaa jalasa bu toogee fi majlisi ci jotaayam bi léegi-léeg sax saaxibu surtati daan ñëw taxaw ci bopp Malik su fekkee dafa toog pour di ko garder ndax bañ benn incident am si moom da ngay gis li ñu def imam bi si Amérique yàgg na borom xam-xam yi ndax boobu ñi nga xam ne bëgguñ dëgg fu ñu gis kuy wax dëgg buñ la mënee faagaagal dañ lay faagaagal su fekkee ne am nañ doole duñ la mën a jàppee ñu jàpp la bu fekkee ne war nañ laa rey ñu rey la bu fekkee ne amuñ ko nag ñu xamal saay-saay boo xam ne dafay ñëw fekk la bett la fa nga jam la daw dem wala boom bu daw buñ ko reyee mu jeex fekk kële moom taxaw ba tax na danañ xalifa bi da ko daan yebal saaxibu sulta mu ñëw taxaw ci boppam fa xaalu ñu ne li Malik inna haasal xulaamu Shafii naka xale bi Shafii de yasamu dafa ne anna haasil fatya naka hubbee gi ngeen hubbee ixfaalun ak càggan si am xata am ixfaalun càggante la am xata woon ñoom waxuñ ko ne sax dama ne dañ ko posé question dañ ne xale bi daal dañ ne hubbee gi daal benn càggan seng ci wala njum teg gis nga ala teg yi ngi def fa qaalu Malik min ayna qulta haza fu mu waxee lii fa qaalu Saafiyu boobu moo ngi radiyallahu anhu alaysa anta lazi ndax nekkul yow rawayta nettali nga la naa ñaan an nabi jëlee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg gi la lay wax ndax du yow yaa ñu nettali jëlee si yonent bi ne fi xisati Fatimatu bintu Qays ci xisaab Fatimatu bintu Qays annaha naka moom xaalal waxoon na li nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam inna aba jaham naka aba jaham benn waay la woon wa mu waaye Muawiyata ak Muawiya xatabaani laban nañ ma Abu Jaham ak Muawiya dañoo sut si ma soxla ma ñëwoon doon la laaj kenn laa si tàll wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam amma Abu Jaham daal Abu Jaham falaa yaddoo du tëral xesaaw xetam yu xan xaatade ci jogreem bi Abu Jaham ne du xetam bi du wàcc jogreem ji maanaam du teg xetam bi fu mu toll mu gàddu xetam bi amma Muawiya daal Muawiya rek fa saxlu ko ak ñàkk la saxlu mooy xamul dara waaye gis nga li ñuy wax foqaraawoon ak ne umaraawoon mu jigi mu dem ba lu xaalamul islam yi yëpp mu nekk seen buur laa maa soxlu mooy kan laa maa la loo xamul xalal Saafiyu laaj maa nekk fa hal kaana ndax nekkoon na asa Abi Jahamin xetu Abu Jaham daay man toujours ala atiqi ju ndokkam ndax Abu Jaham xet bi toujours dafa nekkoon si doxam gi aw innama araada wala ndax dafa namoon al axlabu li gën a not min saalika ci loolu wala dañ see yonent dafay juboone li gën a nëpp ci jamono mooy xet bi si doom ndax Abu Jaham dana lekk buy lekk dana ko din dana julli dana nelaw si loolu moom mooy sara bi la si Saafiyu wala jublu rek fa arifa Malik miqdaar Saafiyu Malik daal di xam darajay Saafiyu ci déggam wa makaanatu ak place am radiyallahu anhu Malik daal di xoo waa ji delluwaat xatti bi ba mu seetee ñu gis ne cekku bi daanaka lépp bés bi yëpp da ko wax ay temps tuuti lay noppi mu ne ko looloo tax axla bi lañ wax
mu ne unsur xoolal tarjamatu al bulbul boo demee ci téere al xayawaan ne Dumayri xayaatul xayawaan la ko Dumayri boo demee ci bulbul da nga fekk sa boobu wa ilaa haazal aqsaam ci xaaj yi asaara la jullee fi alfiyati sanat ci alfiya sanat bi mu ne fa rubba insaanin yanaalu xifsa wa yuridu nasa wa yaxki lafsa fa rubba insaanin bëri na nit koo xam ne yanaalu dina am xifsa mokkal mën a mokkal wa yuridu muy rotal an nasa yax bi wa yaxka muy nettali a lafs baat bi muy wax baat bi ni ñu ko bindee wa maa lahu fi xayrihi nasibu mimma hawaa wa amul adibu wa maa lahu te déedi ñaal ko ne fi xayrihi ci leneen te mooy dégg ak xam nasibun ab cër mimma hawaa ca làq na ko al alimu aji xam ji al adibu ka di aji teggeen te nag aalim bi nga xam ne borom xam-xam ne bu teggi moom lam déggee si nas baag lam si jële moo amu ko wa rubba si xirsin shadidil xubbi lil ilmi wa zikri balidul qalbi mu ne wa rubba si xirsin bëri na aji xir shadidul xubbi ku di aji tar coppeel lil ilmi ci xam-xam wa zikri ak tudd yàlla waaye balidul qalbi aji naqadi xel la balidul qalbi mooy xel xol bi dafa néeg mooy koo xam dara bëlit moo xam ne la sa doo faam mu ne bëri na koo xam ne dafay xër bugg xam-xam lool mën a bugg tudd yàlla waaye bu xol bi mooy makaanul fahmi mu'jizatun fil hifzi wa riwaaya mu'jizatun fil hifzi wa riwaaya laysa li amma rawaa hikaaya mu'jizatun kéemtaan la fil hifzi ci mokkal wa riwaaya ak nettali laysa lahu déedi ñeel ko am man rawaa ca kaw nettali na ko xikaaya ak nettali maanaam ka ko nettali sax moo amul si boobu ab xam-xam moom daal mokkal na rek boo ko waxee mu ne noonu de man laa ko mokkale wa axirun yoxti bi ijtihaadi xiftan li ma qad jaa fi l isnaadi wa axiru keneen ki nag moom yoxti dafay joxe bil ijtihaadi ci fa góorgóorlu xiftan ak mokkal li ma qad jaa ca la nga xam ne ñëw na fi l isnaadi ci wéeruwaay bi kooku moom wéeruwaay ba fa mu wéer la koy mokkal ma lay wax ne diw jox na diw nangam ba ci diw yufiiduhu bil qalbi la bi naasiri laysa bi muttarin ila matri yufiiduhu daf koy jëriñ bil qalbi ci xol la bi naasiri du caageen ci xol rek maanaam koy jëriñ xol bi dégg gi la koy jëriñee waaye du gis gi laysa muttarin du muy aji loru ila xamaatiri mu ne ba sukkuut noppi wala si mooy la nga xam ne yëleexu dina xel bil awali ci ku njëkk ki xamaa adam naa comme ni ñu jiitoo ku njëkk ki moom noppi ko war li anna salaamatu ndax muccam wasinatu ak taaram ak sukkuutu mooy noppi wa xalakoom wa aybu ak hatim fil kalaami des na bon kon ku njëkk ci moom comme moom moo doon mokkaloo da nga bëlit nga nooy noppi rek su ko defee fi alfiyati sanad bi lim si wax moom lay indi suba ñu la ñëw ci ñaareel bi waaw ak ñetteel bi bon gis nga xam-xam bëri na ñoo xam ne fii dañuy nekk si rajo yi wala si télé yi tarara yi qaala rasulullah nangam nangam hatta siira dañ siy wax te la ñuy wax teguñ ko fenn lu may bëgg lu neex nit ñi rek mën a génnee seen xaalis yi jox leen ko yàlla na yàlla musal ci loolu yàlla suñu xam-xam jublu si rek xam ngir yàlla ngir mën a jëfee mën a génne nit ñi yàlla dolli borom xam-xam yi xam-xam ñii sàkku xam-xam suñu yàlla may leen xam-xam te xam-xam bu ñu ko xamee yàlla na nag jub ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañu yàlla may ñu xàggale weeru koor ci jàmm te buñ si génnee tamit yàlla may ñu kàttan li mën a continuer dërs bi ba man see jëriñu ci barke alxuraan ci barke weeru koor ci barke guddi yu tedd yi ñu nekk ci barke yàlla na yàlla taw bi xam ne dëppoo guddi laylatul xadr te lépp luñ si jàmm yàlla nangul ñu ko defal ñu ko ñu ko defalee defal ñu ko xayru min alfi shahri yàlla may fan yu gudd ànd ak wér ma fesu bëri ànd ak barke jàmmi kër jàmmi dëkk jàmmi réew jàmmi àddina allahumma salli ala sayyidina aballahu ana asu ila ghayri
ليسنا